بسم الله الرحمن الرحيم. الأصل السادس جروم نيلو بونكبي. المؤلف كي تعرف تربية نوكو يال جروم وخناني بونكبي دفنو نجير دلو لنس بين خمتين الشيطان اندي نكو نجير بايلو نتني القرآن اك سنة توبلو لين اي خل اكي بانيخ يباري تيوتي ني القرآن اك سنة دال كن مول لين خم نيوم نيار لدول كنغ خمتين موم يجنا تي خم خم ci dajale mbollem xeytu xam xam koku nak moy ki melo ay melokan nangam ak melokan nangam melokan yoyu amana sax do ko fek mu dal di dajje ci Abu Bakr wala Umar kon doomu adama bu melul ni na du moy won gannaaw di alquran ak sunna du moy bu mot fek fik sak ban ci nek ni kep kuy sakku tamit njub ci alquran ak sunna koku ben ku bon la ku yees la wala bok ko ñak xel la ngir lan ngir jafé biñu jafé comprendre ñom ñaar subhanallahi wa bihamdi ak mo mbere borom bi subhanahu wa ta'ala ci sharia wala ci ndogal ni muy wédde leunt biñu soral bi ci anam yu bëré té wuté bëré né bëré way bo xamantene limam nit mënu ko nat wayé walakin aktharu an-nas la ya'lamun lopp ci dooma dama ñom di xamuñu top mu xamañu ni yalla kat azza wa jall waxna ci tambale suratu yasin ni mugulup yalla dal lu war la ci lu upp ci dooma dama ngir ñom gëmuñu yalla mu ne defna sen loosi ay chen yu reey lol ba ñu dal di teen duñu mëna ti wacce ti seni bop waye defna tamit barrière sen kanam ak sen gannaaw ba li di ngëm duñ ci mëna jot waye muur na tamit seen mbëti ba gisatuñu deug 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 lay njub ñooñu aji yemo la yow yoonent bi bo leen waré wala bo leen waru yépp duñu gëm waye ka ngay war kay moy ka nga xamantene mom top na li di alquran ragal tamit yalla ci kumpa koku nang ko bëggal ci ñeegal ak tayor bu mag li di ijtihad moy farlu ci lakinu arab lu muy firi moy doomu adam mu daldi wunni katenam ci ben mbir ngir jot mbir mo xamantene mom mbir mu jafena ama nak buñu waxe ijtihad farlu ci sharia moy doomu adam daldi wunni katenam ngir jot nak ben attem ci l'islam